xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di professeur Djiby Diakhaté di akub sociologue bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab 59 enseignants chercheurs daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal dem ba Guinée Conakry na ma jàngale ji foofee ci détriment wu réewu Sénégal si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di professeur Djiby Diakhaté ne lu leer ba am moom mooy que ne ci réewu Sénégal mun ngaa jàng ba daal di am ay diplôme yu dul jeex daal di nekk akub enseignant chercheur waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne boo paree ci li ni mel akub enseignant chercheur rek ngay continuer di doon ci réewu Sénégal ne à part loolee benn poste de compétition rek nga mën a daal di gagné te moom mooy recteur. ne li ni mel nag encouragé wul enseignant chercheurs yi waaye tamit ne li ni mel encouragé wul benn diplômé buy yeewoo ci réewu Sénégal kii di docteur Djiby Diakhaté daal di wéyal ne yeneen poste yi nga xam ne ku jàng ba am ay diplôme yu dul jeex ci réewu Sénégal pour mu daal di ciy accéder ne kookee day daal di nekk aku politicien ne yeneen poste yépp yi nga xam ne sa diplôme moo la ciy yóbbu ci réewu Sénégal à part recteur ne ay poste de nomination la ne day bàyyeekoo ci président de la république mu gis say diplôme daal di lay tabb ci ay poste te ne pour li ni mel daal di antu faaw nga daal di nekk aku politicien déguisé boo xam ne da ngay daal di féetewoo la majeure partie ci président de la république mu daal di lay taamu daal di lay boole ci ay ñoñam nee nag li ni mel moom moo sabab ci réewu Sénégal ñu tàmbale di nemmeeku ñoo xam ne jàng nañ ba am seeni diplôme waaye dañuy jéem a daal di choisir dem ci beneen réew daal di fay jàngale ndax ne foofee day am ay poste yoo xam ne compétition ak sa xarañteef moo la koy may waaye du bàyyeekoo ci ay poste nominatif comme yi nga xam ne moom moo am ci réewu Sénégal. kàddu yi ni mel la kii di professeur Djiby Diakhaté daal di yëkkati daal di koy jëmale ci 59 enseignants chercheurs yu daal di nekk ci réewu Sénégal daal di fi bàyyeekoo dem ca Guinée Conakry dem di fa jàngale. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.